loolu la rek dafa am ñoo xam ni ci suuf si nga leen ni gese am ñoo xam ni ca kaw ga nga leen di seen am ñoo xam ni ca ngelaw la nga leen di seen am ñoo xam ni ca ndox ma nga leen di seen am ñoo xam ni sa safara sa nga leen di seen dëgg la kon sëriñ bi su ma la déggee daf mel ne nit kon mi ngi ay mbiram aju na yenn saa ci biddéew waaw loolu dafa am sax boo demee ci wasamaay wa taarix da ngay comprendre ni nit ndekete yoo ay composant la rek dëgg la loolu la moo waral léeg-léeg nit jarul nga naan ko yow la kan yow la diw sax léeg-léeg am na foo xam ne ba fa toll sëñ Ibou léeg-léeg nit tooñ koo xam ne xamul ndeyam xamul baayam waaye mën na ko gàdduloo sagaram léegi waaw dafay am nit dana xoolal dana toroxal ku mu xamul ndeyam xamul baayam waaye nit dana teral ku mu xamul ndeyam xamul baayam dëgg la nit léeg-léeg nga taseeg moom mu wax la benn mbir ci lu baax loo ko defal yàlla xam na ndekete yow sa buntu ubbee ko fa lay jóge dootoo ñàkk dara sa àdduna d'accord